bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen ñi nga xam ne yéenay faral di topp chaîne bii di Ngabou TV ñi nga am mbégte ci doon seen gan waaye doon ganu dëkk bu tedd bii di Ngabou waaye di ganu daara ji nga xam ne mooy madrasatu Abdullahi ibnu Mas'ud waaye di ganu sëriñ daara bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Khalil Lo xafizahu llahu wa raa. Di def benn fàttali bu gàtt rek ci lu jëm ci koor ca mooy maqaasidu siyaami muy jubluwaayu koor. Koor benn ponk la ci ponk lislaam yi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim ko ci biir juróomi ponk di wax ne buniya al islaamu ala xams shahadatan la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadan wa xajji l bayt. mu ne lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk bi ci jiitu mooy seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci jaamu gi dëgg ñàkk jaamu gi di ay neen ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala. ponk ñaareel bi mooy julli juróom. ponk ñetteel bi mooy woor weeru koor. ponk ñeenteel bi mooy joxe azaka. ponk juróomeel bi mooy aji Makka. mu nekk loo xam ne yàlla subhanahu wa taala da ko farataal ci jullit ñi comme ni mu ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon. moom borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax audu billahi min alshaytani irrajim ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. mu ne yéen ñi gëm yàlla farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci xeet yu leen jiitu woon ngal la ngeen jële ci ak ragal yàlla. borom bi nag subhanahu wa taala amul lenn lu muy digle lu dul ne loola dafa amal ñi koy jëfe ay njariñ fii ci àdduna ak ci àllaaxira. niki noonu lépp lu mu tere rek dafa nekk luy bijj ay loraange ñeel nit ki fii ci àdduna ak ci àllaaxira. ba tax na moom borom bi diglewul lenn lu dul ne njariñ a ca nekk. njariñ li jiitu ci njariñ yi nag mooy njariñul topp yàlla ak jëfe ndigalam bàyyi ay tereem. loolu nekk benn jubluwaay boo xam ne dafa làmb mbooleem xeeti jaamu yàlla yi. waaye teewul jaamu yàlla gu nekk am na ay jubluwaay yu mu jagoo yoo xam ne bu ñu delloo ci alquranul karim dellu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ballu yi nga xam ne boroom xam-xam yi ballu nañ ko ay atte ci ñoom ñaar ñoo ñëw danañ gis ab lim ci loo xam ne nii luñ mën a tudde la ay maqasid ca mooy ay jubluwaay ñeel koor gi. jaamu yàlla bu mën a doon nag xam ay jubluwaayam dafa bari njariñ. bokk na ca ne dalay sawarloo ci jooxe jaamu yàlla gi. dalay sawarloo ci jooxe jaamu yàlla gi. ñaareel bi mooy dafa lay yombalal nga évaluer sa bopp boo jugee ci jaamu yàlla gi natt sa bopp ndax xikam yi nga xam ne ak jubluwaay yi nga xam ne moom la suñ borom wax ne moo tax mu digle lii wala borom xam-xam yi balloo ko ca nga xool ndax sabab yooyu xikam yooyu feeñ na ci yow ginnaaw bi nga defee jaamu yàlla yooyu ba noppi. muy doon ay njariñ yu baree bari yoo xam ne mën naa am feneen fàcc ko dana xat ci jotaay bi. waaye daal am solo mooy ñu xam ne jaamu yàlla gi gu nekk am na ay jubluwaayam am na ay xereñteefam. koor gi nag moo ci rawati.
koor sun borom subhanahu wa taala bi mu ko diglee lim njëkk wax mooy la'allakum tattaqun. kon koor daf ñuy dimbale daf ñuy jàppale ci ragal yàlla subhanahu wa taala ca mooy di jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem. bokk na ci liy tegtale loolu wax ji nga xamee ne yonent saa sa wax ne ko ne as-sawmu junna fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wa in saabahu ahadun aw qaatalah falyaqul inni saa'im. yonent saa sallam nee na koor kiiraay la ci sawara ñii ne kiiraay la ci mooy yàlla. ñaari prix yépp lu wér la ndax li lay yiir ba doo def ak mooy yàlla moo lay musal ci nga tàbbi ci sawara. mu ne bu kenn ci yéen wooree bu mu def loo xam ne ay mbóosóor la, bu mu def loo xam ne ak génn topp la ak mooy yàlla, ca tamit bu mu xuloo bu mu werante. bu nit ñëwoon ci moom cokkaas ko sax ngir bëgg a xuloo ak moom baa mu weranteeg moom dàgg santeeg moom na ne ko inni saa'im man damaa wóor. mbokk yi koor danañu jàngalit lii di muñ, ndax koor terewoo dara la. ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne koor du ay jëf waaye terewu la. da ngay terewu ay yëf, maanaam da ngay bàyyi dara, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi say bànneex ngir jublu ca topp yàlla subhanahu wa taala. ca yooyu ñuy bàyyi yépp day lu bakkan bëgg, loo xam ne buñ ko terewul mën na caa nekk. kon terewoo googu jullit bi di terewoo bànneex yooyu, bàyyi lekkam bàyyi naanam, comme ni ko yàlla waxe ci xadis qudsi ba, yadau taamahu wa sharabatahu wa shahwatahu min ajli, loolu kuy muñ moo ko man. ca muñ day jikko joo xam ne ku bëgg a dund gu teey gu dal, sa xel dal, sa xol féex, faaw nga doon ab muñkat, faaw nga nekk ab muñkat. ndax boo dul muñ doo mën a jëf lu la jëriñ fii ci àdduna, doo mën a moytu li lay lor fii ci àdduna ak ci àllaaxira yépp. waaye dogal yi nga xam ne mënoo ci daraat bu tàbbee ci sa kaw, bu dee dogal bu naqari mën na laa saalit loo. kon lépp loo xam ne ni dafa lay yar ci jikko jooju ba mu nekk lu sëxëñ ci yow, lu am solo la. ca koor gi ci la bokk. koor dafa ñuy jàngal surtout bu dee ci weeru koor li ñuy tudde almuwaasaat, mooy dimbalante ak jàppalante. al imaam Xasan al Basri dafay wax ne dañoo laaj Yuusufa ne ko lan moo tax ngay woor lu bari ak di xiif lu bari ca mbooleem ndàmbay Égypte yi mi ngi ci sa loxo. mu ne damaa bañ di gëj a xiif, ndax bu ma gëjee xiif damay fàtte ñi ñàkk. mu ne damaa bañ di gëj a xiif, ca xam nga ko woor moom faaw nga xiif. ca nee na saa yu ma xiifee daf may fàttali ñi nga xam ne dañoo ñàkk. ca koor loolu di ci jullit bi di ciy jële loolu. moo tax sa sanam mu bokk ci jaamu yàlla yi ñu sant ñu ànd ak ko koor gi di ko def, mooy di leele miskin yi, di leen dimbale, di leen jox lu ñu ndogoo, di leen dimbale ci gépp anam goo xam ne rek dana woyofal ci ñoom coono yi ak jafe-jafe yi ak ñàkk gi. koor bokk na ci ay jeexitalam mbokk yi mooy ne daf ñuy jàngal lu am solo, ca mooy muraqabatullahi fi sirri wal alam. ndax xam nga koor boo ko seetloo daanaka mën nga ne mbir la moo xam ne yàlla rek moo ko mën a seere ci nit. am tey nit ñi mën ngaa ñëw ñu nekk ci jàkka yi nga ne nit ñaa ngay julli, waaye mën a joxoñ diw mii ne am ci kóolute ci ne woor na wala wóorul, loolu kenn amu ko ku dul yàlla. ca loolu mooy dëgg-dëgg muraqabatullah. waaw muraqabatullah mooy loo xam ne boo wéeteeg boo wétli ko lépp yàlla rek yow nga ciy bàyyi xel. ki woor day wéet ak lekkam, wéet ak naanam, wéet ak ay soxnaam, waaye du ca sañal laal dara fekk jant bi sowul. loolu ku fuglu yàlla, ku bàyyi xel yàlla rek moo koy mën a def. ndax yàlla daf nañu woon dafa bëgg ñuy sellal, dafa bëgg ñuy rafetal. yoon sa sam xamaloon ñu ne jaamu yàlla gu sell wala sellal mooy nga jaamu yàlla goo xam ne da nga ci fuglu borom bi ba mel ne yaa ngi koy gis. boo ko gisul nga jàpp ne yow moom mu ngi lay gis.
an taabuda allah ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. loolu dafay feeñ ci koor. koor kii woor moom xam na ne fa inna allaha yara, yàlla nga koy gis. waaw loolu moom da koy day nekki ci moom, moo tax bu wéete bu wéetul la ko yemale. muy ay njariñ yu bëree bëri, waaye boo ko ca yi ca ëpp solo nag mooy ëllëg teraanga ji nga xam ne yàlla dana ko beral ñiy woor, ca mooy beral leen bunt boo xam ne ñoom rek ñoo cay jaar, ca mooy baabu rayyaan. ci bunti àjjana yi la bokk. ar rayyaan mooy luy nàndal, maanaam loo xam ne daf lay nàndal ay naan yu sell yu teey, bakkan bu nekk bëgg ko, yàlla fayee ko ëllëg ñi nga xam ne dañuy woor ci buntub aljazaau min jinsil amal. comme ñoom ci àdduna dañoo bàyyi woon seeni lekk, bàyyi seeni naan ci gën a teey ak seen sago, yàlla fay leen ñu jaar ci buntu boo xam ne lu mel noonu lañ fay fekk. kon daal ñu ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala koor gii ñu dugg, yàlla ñu ko yàlla nangul ca fulal ñu ko, def ko mu nekk ci ñun imaanan wahtisaaban, ñu bokk ci ñi nga xam ne yàlla day leen goreel ci sawara ci koor gi, ñun ak sunuy waajur ak sunuy xarit ak sunuy soppe ak sunuy sëriñ ak sunuy doom ak sunuy soxna ak bépp julit. hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.